jaay sama gars yi Dip Doundou Guiss génn na Reptile Music wala génn Reptile Music mais man li ma sentir mais je sentis un Dip esselé Dip boo xam ne moom kese moo job projet am li ma si jàng moom Dip dafa bëggoon wane ne maanaam tey ji man je me suis fait tout seul j'ai pas besoin d'autres personnes pour percer dans la rap musique et j'ai pas besoin d'autres personnes pour montrer que ne man fi ma yegg nii sama talent moo ma ko may te loolu soo xoolee tracklist bi Dip jëlul deful comme yenn rappeurs yi maanaam jëlul comme album def ko comme compilation maanaam jafandu dem indi benn gros non fële wala beneen gros non fële pour album bi am doole boo xoolee ñi mu indi ñëpp ay personnes yu discrètes lañ quoi Fada Freddy dafa discret Asbes dafa discret Ouzik Buzz dafa discret à part benn BMJ maanaam watu utul wàllu ba pare dig ñëw kiikee rap wane ne man dama mën a rap moom indi fi ma toll fii musicalement ñëw tamit mu def ay recherche musicale wane ne man tey ji man toll naa foo xam tey ji man je peux partir seul tu vois benn moo ci am mooy maanaam tey ji album Dip avant muy génn daa leen jot ay clip jot affaire flyers yëg loo noonu tu vois mais dama sentir ne Dip il est esselé te album bi moo ko jobal boppam pour